السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فطاه هو يا رساق يا مريجي اللي قفته وحبلي وسق البناء أنا علي في أزلة عجلة من بلبشي محمد جنة هتاكي مدينة أتنا يسل جوعين تواوا وحبني وكني أدور أهو تجلس مكرا قصوا مرأتي وهم بها مشاكل في مكرا إجب وصل يسمع أسالي موجل تلقى مع الحمد لله أحمده حمد السمد الباري بكل تنسيه ما أبراري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ني ني نيوب نيوب رك دي سانت يالا مي بيند دا بوكالي ما كان تو فسمو كو ينا بوكالي كان يالا مال مونسول تي ماي ما ديكو بوكالي دارا يالا ني سون بام صح ني خامن موم كيبا موي لا اله الا الله كودن موم ييغوت تي نوت مونو دارا خاموت onu ma ngi da ñu xam ko jëme dañ ko dey waye mo rek am ande ma ngoy sante wax jox ci azamati taala deug di ñaan mu sante bu bopam bi ci ri alhamdullilah rabbil alamin arhamakum din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa anta rahman rahim tu gan rahman wa dan amin ak mu do am na ko laj laj bo لست أجول لالتماس المعرفة نكرة كنت فسرت معرفة لا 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 سنتو عارف داني نكون هون من دي ورد بروباغاند غير ñu xam ma dama nekkon samba ñur nay bu kenn xamut baxal dal bu yox wal xumul waxal nako baxal bu yox xumul ku bëgg dara da ngay jaay dara mu jaay ñu yu bari bari intérêt jamono xalu leer kan yépp mu jaay ko ñaan xana mu dim te ko duggu daldi ñane ma fenn rek kenn bo leetu ko ci mbir ya moy alxumul kenn leetu ko ci mbir ya fasé ton tu mari fa ma no mujj daldi don après prayer bo xamni ñi ko mo musul lool ku dem fenn ku nek non no ngay def ku dem fenn ku nek permité yité yu mag ya non lañuy def bama jange sun borom bam nan isina ibrahima wotel aji yatuka joje man yatuka ana wasim yom isina ibrahima ko fekon mo tok taw ci tundiye di wote nan kay ajne bi xana kon setan sax boba xam xam bu gudd na lol waye man nako re na gor yom lu wax ni waye xol ko pone la senegal gi mbolo da dox di la mak xol ko wote ibrahima atina ba kon propagande mom ko xam dara da ngay nekkal yalla rek ba yalla defal la qabul neena su ko defee day daldi wax malaika yi neena ñu joru ci asama wi ñu leen diw dey nangul nako nako ñep nangul ñu nangul ko ñu joru ci goxe suuf ci ñu leen diw dey nangul nako ñep nangul suuba nak ñi nga xamne ño nangul yalla ñokay nangul motax waxul ya'malu la wax parce que allah amalakum wa rasuluhu akub yentam yent bi du fi joge won mo nona ak way borom xol yu set yey gis ñu do bo ko cher sidi nan ko ayat ikim dana sun do ne ko ni ma ana ayatun bayyinatun fi khulub lisina udlaima man ikima ki man la ci xolob gaay yi ñu xamal dara ñoo ñay xamné xam waye seigne touba wajjum té non la xam seigne touba koko ëmbul ñu jëti amu ñëriñ kurel bu mag bu tedd ba ñu ñu wañé nañ ko xam ñu alba din tuddé ko al-kasim ko ko ci xal mari di jor doole ju reuy non di lay du yobu fu ne ci nga mëna jëf do ñu ko dara jëri jëf ni koko على عبد الحكيم جمل الله لا بي بو تد بو مغبا بسوري با بي يالا بو مغبا ني نيوم تديكو على عبد الحكيم جامو يالا بي ليكي نتي ما جاني سيدنا والسلام لول كو دير نا يالا سن بوم صراخ لول صراخ ني ندم ياك يولي لاج بي ديس مانا مان نام جومبو داغا رونغي واي خال كنام مي خال بل الاعيان في خلب الأعيان من أبقاني وأفسحن به سقني وخلب الأعيان في تغربي مو الأعيان عين كل شيء مو حقيقته الوجودية بري سنبم دكو سقين سنبي بتوقع
am at lekut wala nanu dit do te ni malaika kiram ya nga xamne ñom ci taqdis ci lañu dundé momit ci non lay dundé waaw so so sama bintu mbakem taw ci mbakem denes mbakem dafa da yërum ci ñak lek gëm ni ko waaw amna lo xamne dara ko ki ci togo ci sama tengale ko lu batin la wala ni ibn aisha ram ñu bi ko yërum ci ñak lek mu ne man kat dama faran fa sama borom mu dema leel dima nandal kon ñu fi nga ko sama waaw ka do.